tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi comme ni ñu ko waxee bu fekkee gan nga wul fàtte abonné ci seen bi aimé vidéo bi loolu dina am solo ñu daal di ñëw nag si yeneen révélation yu am solo si révélation yu yees jëm si mafia bi nga xam ne nag lu ne nag daat nañ koy def si réewum Sénégal si li ñëw nag bala ñu see ñëw ni ki démb ki nga xam ne nag moo di Amath Suzanne Camara placé nañ ko mandat dépôt mu war a dem kaso kii di Augustin Faye juge d'instruction du 3e cabinet moo def lu ni mel ginnaaw kàddu yu ñàkk teggin yi nga xam ne nag moom mi di Amath Suzanne Camara yëkkati woon na ko jëmale ko si njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon moom mi nga xam ne moo di Amath Suzanne Camara placé nañ ko mandat de dépôt moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bi nga xam ne nag war na leen ko dégtal mu nekk ay révélation yu am solo. gaa yi lépp la ñuy leeral fi mu toll nii ñu ngi yuuxu rek même ñoom seen bopp tax ñu ngi naan waaw Sonko da daan wax yéen da ngeen a sàcc dañoo accusé woon lii waaw lan moo tax jublu ci dossier yi ñoom ñu ngi ne tekk rek baal bañ installé wu ba pare loolu ñu naan loolu wolof naan jëru anticipé de nee naa leen jëru anticipé de ñoom seen bopp sax ñooy yuuxu naan Sonko waxoon lii moo waxoon laa léegi nag toog na waxul lu jëm ci dossier yi mu doon wax ana dossier yi ma ne leen xaar leen ban toog ba am majorité assemblée nationale ba dindi Sall bu li fi Macky Sall def lépp tëdd loi réew mi dara réew mi ñorut nekku si bañ dindi ko ba pare ba teg règlement boo xam ne si ñëpp régime présidentiel beeg ñëpp ci yam bu boobaa la ñu xam ne lépp dëgg la bu boobaa walaay la ñu xam ne yàlla jub la santaane loolu naa ne yàlla jub la santaane daañu xam ne yàlla jub la santaane bu dee dossier lañ bëgg daañu am ay dossier ba mu doy te benn du ci doon dossier tàppale waaw état bi ne moom ni ñu doon garage alalu mi noonu dong la ay marché gré yi ci lañ jëlee alalu réew mi marché 5 milliards nga dem affiché 10 milliards marché 5 milliards bu ne lu 5 milliards war a liggéey 10 milliards lu ñu def 3 milliards 6 milliards la ñuy affiché askan wi noonu lañ sàcc alalu réew mi boo déggee ñaanal nan lañ sàcc alalu mi noonu lañ ko sàccee alal ji noonu lañ ko sàccee bu ñu war a defar par exemple Diamniadio Thiès su fekkee ne dañ fa war a def benn tali route nationale comme ci benn exemple dégg nga route nationale bi ñu xool ñu ne 40 milliards moo ko war a defar ñoom 60 milliards la ñuy génnee loolu noonu la ñuy sàccee noonu lañ sàccee alalu réew mi loolu baaxut léppay leer. problème bi nga am mooy doo taxaw mukk nga ne sa gars yi defuñu yow problème bi nga am mooy ñëpp a def problème boobu nga am quoi loolu doon du xam-xam problème mu ñëpp a def du xam-xam ñi nga tey bu fekkente ne président Macky Sall mi fi nekkoon nangu na ñoom Ousmane Sonko ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñoom Idrissa Seck ñu nekkoon ci administration bi yëpp di jël ci suufa Sénégal ci jëlis boo xam ne jaaduwut moom mu nangu ko loolu moom la engagé mais mi ngi def loo xam ne waru ko def léegi nag bu ñu amee gouvernement bu yees muy président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi ñoom ñu ñëw taxaw ne képp koo xam ne da ngaa jëloon ci suuf si te di nga ko jëlee jaaduwut da nga koy delloo Sénégal yi Sénégal yëpp dañoo war ne d'accord dañoo war ne alhamdulilah rabbil alamin gis nga ñoom bu ñu nangu woon leneen li nga xam ne ñeneen ñoo ko jëloon lépp nangu ko ñun dañoo war a alhamdulilah rabbil alamin léegi nag ki nga xam ne moo leen di utu ñoom bu amee fulaak fayda bu dikkee après moom mu xool leen lu ñu jëloon ñoom te waruñ koo jël mu nangu ko bu ko defee dana dem ba ku toogati boo ñemee jël mais yow problème bi nga am mooy yow doo taxaw mukk nga ne gars yi defuñ yow da ngay bëgg a taxaw gëmloo Sénégal yi ne Ousmane Sonko ñoom dañoo def ñoo gars yi ñoo yem loolu du xam-xam du xel mu rafet bu ñu nee gars yi te ki waroon a nangu liñ jël nanguwu ko ñoom ñu dem ba yàlla jox leen pouvoir ñu bëgg a nangu li gars yi yor te buñ koo yor loolu Sénégal yëpp ci war a ànd waaye keneen di uutu ñoom na am fulaay bu dikkee ñoom lu ñu yor te moomuñ ko mu nangu ko mu jeex kii la ci nga nekk nii doon yow xam nga fi nga uteeg sama saar yi gis nga man bi président Macky Sall yor nguur gi su fekkoon daf ne day topp ci jamaay ci suuf soo xam ne jamaay daf ko am te ni mu ko amee jaarul yoon waru ko am doo mës a gis ma défendre jamaay su fekkoon da ciy topp président Sonko doo mës a gis ma défendre président Sonko doo fi taxaw naan ay président Macky Sall jël nag ñaan ak moom jël nañ déedéet man su boobaa position bi may am mooy comme am nañ suuf soo xam ni ñu ko amee jaarul yoon nañ ko delloo mais sa problème yow mooy doo nangu mukk nga ne ñi nga xamante ne bii ay ñoom ñaandoon ak président Macky Sall ñoom doo taxaw nga ne li ñu am ci suuf jaar na yoon de doo taxaw nga wax loolu mukk yow da ngay taxaw nga bëgg ñoo gëmloo ñun ne ñoo Diomaye ak Sonko ñun mënuñoo gëm loolu
loolu mënuñu ko gëmloo te da ngay sonn rek yàlla xam na ne yow ni ngay défendre ab politicien man su ma dina défendre politicien bàyyi politique moom man politicien bi may défendre su fekkee dañ ko jàpp loxo ci poos dama naan na teg bu ma fi ut naan ki ko jàpp def na de déedéet sama yoon nekku ci loolu ki ko jàpp bu defee te yore poire man sama yoon nekku ci loolu mais comme jàpp nañ ko loxo ci poos na teg léegi nag président Macky Sall ñoom bi ngay ànd ak ñoom nga waroon a wax ñoom Diomaye ñoom ñii ak Sonko ñoom ñii li ñu yore ci suuf te moomuñ ko ñu jàpp leen ci loxo ci poos loolu coow li rii ak li wax ñi bëri mosoo dégg ba ci yooyu noonu gaa yi laal ko léegi nag ñoom bu ñu amee ñàkk fayda ak seetaan loolu ba mu jàll ñoom Sonko ñoom ñëw ci poire bi ñoom am nañ fulla ak fayda ba képp ku fi jël suuf soo moom da nga ko delloo loolu jëru sonn ñun gëm nañ ne Sonko ak gaa yi amuñu gëm nañ ne Diomaye ak gaa yi amuñu yow mënoo ñoo gëm la loolu gëm yàlla tere na waaw dafa mu may jaaxal loolu laa lay wax gis nga yow da nga ne balaa ngaa choisir nit mu jiite la dafay fekk ay jëfam wala antécédent am lépp set xam nga dañuy dégg nit ñu ne jiiñ nañ ko jël na chantier wu Thiès 40 millions nga ne dafa sàcc ñu alal kooku du doon sama président man la waa d'accord na comme que da nga ne man ki comme que jiiñ nañ ko mbirum xaalis rek wóoluma ko comprendre nga mais yow nit doon liggéey ci mbirum suuf ñëw ñu présenté la lii lépp mu am boo ko estimé wu ñaata milliards la wala ñaata ci ay millions la million la liggéeyam mënu ko koo may loolu lañ la wax su fekkee dafa yemoon ci liggéeyam kese mënul am suuf yu bëri yii loolu moom mooy dëgg mënul am suuf yu bëri yii kon da ngay xam ni kii bañ ko tegee poste ba da doon jël di def ci poche am loolu moom mooy dëgg sëñ Diop amul leneen luñ fiy wax ndax li ñu naan nit moom balaa nga ne nit ki dafa war a jub dafa war a fekk yow bañ la tegee ngay liggéey da nga doon def exceptionnellement sa liggéey mais tel n'est pas le cas ci ñoom ministres yi bu ñu doon dóor fële ñoom ñu ngi doon dóor ci suuf si te loolu lépp alal Sénégal la sëñ Diop lii mooy àtte buy dëgg bàyyil di protéger ñoom ay nit lañu citoyen da nga leen jox ay responsabilités def nañu lu antécédent lu feeñ comme ni ngeen di feeñalee nit ñi naan defoon na 2004 lii ñee defuñu foon dara dañoo doon toog ci tubaab bi ñii ba ñu nekkee ay 2017 nii lañ doon def suuf si mais nangu ko. Diomaye ak Sonko su fekkoon ne président Macky Sall daf leen tegal ay dossier lu ñu jël ci alalu réew mi te luñ ko jël teg profit mu leer nañ su boobaa kay ñu mën nañuy seen loxo suñu mais man amul benn dossier bu ma dégg Diomaye wala ma dégg ci Sonko buñ laale ci alalu réew mi amut dossier yëpp da ngay dégg ñu naan la nit lañ jotee léegi nag yow nga bëgg a xaar ba njëriñ li nga bëgg ñoo gëmloo ne ñëpp a yem waaye doon génnal ci yooyu waaye doon waaw sëñ Diop maa ngi nuyu di la ziar sëñ Diop Diomaye ba mu jëlee oto Sénégal xoolal suñu carburant lépp dem ba Thiès ngeen toog fii ne Idrissa Seck dañ ko say jox 200 parcelles Farba Ngom am na 150 parcelles dara illégal si dara si acquisition yooyu ñu amee kër yi dara amul lu si illégal dañoo gis ni dañoo nekkoon si nguur bugg si profité ñu leen di jox yenn parcelles yu bëri yi c'était pas normal bon salaire Diomaye 600 peut-être ba 700 000 la 2017 ba 2022 am na si jënd na si ñu ne man prix yi ñu ngi ko si door a dugal sax mooy njagañaaw 4 hectares 5 bi 15 millions mu kër Mermoz ñu ne syndicat bi ñoo ko jox mu jëndee ko nee nañ 19 millions 17 millions plus 19 millions ça fait combien 36 millions déjà tabaxee kër gi ñaata ci koo xam ni salaire peut-être 600 000 rek nga doon am sëñ Diop ci 2017 ak 2022 35 millions noonu taf def na ko leb na banque ñu ne leb na banque ba léegi mu ngi fayat te di fayat banque yi def investissement 29 millions plus 29 millions ça fait combien de millions sëñ Diop mais xoolal defal calcul bi ban revenu la amee noonu ci diggante boobu terrain bi mu jaay son actuel ministre des finances à 30 millions loolu warul tamit teewaat sa xel mais loolu laa lay essayer wax ñoom am nañ la possibilité de se faire de l'argent parce que position yi ñu nekk la moo tax ma ne ministres yi tam bu ñu leen téewee di leen joxoñ dama ne am nañ possibilité de se faire de l'argent di ko jaarale foo xam ne doo leen jàpp loxo ci poche parce que ñoom ñooy signé wala ñoom ñooy valable di daganal di ko joxante seen biir